jërë ngeen jëf. Aminata Touré mooy wax ba firi baaraam yi moom la ñuy seen ci page 3 bu l'Observateur. ubbil yéenekaay bi premier ministre du Sénégal ba woon njiital conseil économique social environnemental ba woon envoyé spécial président de la république ba woon di Mimi Touré journal bi nee nañu ginnaaw ay retrouvailles ak président Macky Sall dellu si waat na ci scène médiatique bi bay wax li mu xalaat ci li ñu ko boolewul ci candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi. wax na ci tànneefu Abdoulaye Diouf Sarr ni candidat majorité bi ca mairie bu Dakar. wax na ci digganteem ak président Macky Sall wax na ci convoqué gi ñu convoqué Barthélémy Dias suba ca tribunal. nee na Barthélémy Dias li ko war moo di mu dem wuy ji yoon ndax la ko fa yóbbu layoo la boobu juróom-ñaari fan ci weeru sulet ca la ñu ko jàppoon dàqoon ko ba fukki fan ci weeru novembre mu ne ba ñu koy dàq ba koy wutalaat beneen date booba xamuguñu woon kan mooy doon candidat fan. Aminata Touré ne opposition bi bu dee xamuñu fu ñu taxaw xamuñu fu ñu jëm dafa mel ne moo leen tax a bëgg a jafandu ci convocation bu Barthélémy Dias mi ndax dañoo mel ne ñu tiit jamono ji waaye nag ak lu ci mën di xew nañu xam ne askan wi jàmm ak dal la ñu soxla ci réew mi keneen ku leen di woo ci leneen yaa ngi sonal sa bopp waaye duñ la ca fekk. Mimi Touré ne li may digal jeunesse bi moo di ñu am seen fulay bopp bañ a nangu politiciens yi di leen këll-këlle di leen fowee ak di leen woo ci ay manifester yoo xam ne ñoom ñoo koy woote ñoo ngi jël seeni doom bàyyi leen ci seen kër ñu nekk seen jàmm ñu jël doomi jàmbur yi di leen badd ciy manifester ak i fitna ba ñu ciy loru laay fo nañu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca tribunal suba ci àllarba ji nee na dana dem wuy ji waaye teg na ca ñaar benn bi moo di nee na ci lay mujjee wuy ji yoon ci mbiri Ndiaga Diouf ñaareel bayit nee na jeunesse bi yëpp nañu génn toogaanu tribunal taxaw résister ñàkkante ko Barthélémy Dias ne ci résistance gi mu woote suba ay doomam la ciy jiital buy dem suba ca tribunal di wuy ji yoon moom Barthélémy Dias waa Njaaseen gi yëpp lay yóbbu mu ne bu weesoo suba fukki fan ci novembre ku ko woote du wuy ji ndax dafay campagne yi Barthélémy Dias ne gars yi dañoo def ab sondage bu leen xamal ne maa leen man ci Ndakaaru loolee moo leen tiital baxte teg ci ne procureur général bi wax ne xamoon naa bu yàgg ne fukki fan ci novembre am na ab audience wax na lu amul li am ba des enquête nañu moo di kii di Barthélémy Dias mi ngi xam bu taal bi le mandat ne ko moom kay bu doon ko yore ak fetalam la ñu ne soqeeti na yeneen bal ci l'Observateur maire bu Mermoz Sacré-Cœur bi di Barthélémy Dias di fa wax ne bàyyi Ndiaga Diouf bu dee daa bokk ci complot bi affaire am la doomam Ndiaga Diouf ab vulgaire nervi la woon te mënuñoo wax a wax ba ma yëkkati ñaari dërëm di leen ko jox l'Observateur dolli ñu ci ne moom Barthélémy Dias li mu war a lijjanti suba dafa mel ne diggam ak justice a ci gën a tuuti waa convergence des jeunesses républicaines di waa COJER ci kàddug seen coordonnateur national Moussa Sow nee nañu suba ci àllarba ji mobilisation générale la ñuy def Barthélémy Dias ak compagnie bu ñu fi bëggee indi ay sabotage ñoom ndawi COJER ñooy taxaw diggaale ko ak ñoom ndax muy Barthélémy Dias di mag ñu ñàkk fayda yi ko wër li ñuy def jëfi fumiste la mënu fee def lu ne weng ba noppi bëgg a soppilu ko ab victime di jéem a dox ci xelu askan wi yeewi askan wi ak waa Benno Bokk Yaakaar fantasire gi ñu nekk Le Quotidien li mu ci gis moo di fitna juy xeeñ ci élection locale yi déwén yi Barthélémy Dias nee na dana wuy ji yoon suba waaye lu ñuy def nañ ko fa def ndax da wuy ji waat woo na jeunesse bi woo askan wi ngir ñu résister te dégg nañu Ousmane Sonko njiital parti Pastef muy jàppale Barthélémy Dias ci résistance gi mu woote waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it geetaru ba dëgër taxaw di leen xaar boole kooku di leen xamal ne nañu def ci seen bopp ñoom opposition bi li fi woon ci weeru mars duñu nangu mu amati fi la amoon démb ca Kédougou mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien mu di Mamadou Guirassy ak i ñooñam ñi ñu dóor ay grenade lacrymogène ba ñu ne waalee lise ko nañu leen di coow li moo di ca Kédougou démb mandataire bu yeewi askan wi la ñu woolu woon ca préfecture ba ngir doon ko jox kayit wuy wane ne dañoo rejeté seen liste bi ba muy dem militant yi defum diiraan topp ko bëggoon a ànd ak moom takk deree dogale leen ca buntu préfecture ba ca la jàppante ba door xeer ya naaw grenade lacrymogène tàkk ñu bari jële ci ay gaañu-gaañu